mbokk yi ñi ngi di seen ak seen solin gi yiw gi seen toogaay bu sell bii ñu ànd ak yar ak teggin seen xar kanam gi leer nañ ñu tiim jukki xasaayit si Ahmadou Bamba yi di ko jàng ñii ñooy fondation soppey Serigne Saliou Mbacké waaw fondation soppey Serigne Saliou Mbacké di ndaw yu takku booloo ànd di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci jaamu yàlla yi ñii ñooy firndeer waxi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bi mu ñu woon jox leen ma ndaw ñi ma def sa ñoom li Serigne Touba defoon sa mag ña donte yeyowuma ko wante ma barkeelu si ñii ñoo koy firndeer mbokk yi ndaw yi ngeen di seen du ndaw yi am réewam ñàkk yaakaar ëllëg du ndaw yi lislaam ñàkk yaakaar ëllëg du ndaw yi yoonu murit ñàkk yaakaar ëllëg ndaw yii ñooy ndaw yi yëkkati lislaam ñooy ndaw yi feeñal liggéeyub si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wante ñooy ndaw yiy suuxat liggéeyub Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké fondation soppey Serigne Saliou Mbacké jëf la bu àndut ak wax fondation soppey Serigne Saliou Mbacké seen liggéey rafet na lool bari kàngam lool ak gaayu baax bari bagaas bokk fi ñëw ne xaas liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké rekk leen ñor fondation soppey Serigne Saliou Mbacké fii ngeen ko jàpp kat foofu la lu baax soofu leen takku liggéeyul ñu jéppi la fondation soppey Serigne Saliou Mbacké nekk leen ci rek muy gën a yàgg di gën a baax di gën a neex nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag